tey jii ma wax bane tareet ngir yaa ma def antel pareet yaa fa bi xam-xam ne yéreet ci sama xel ci xarnu bi. أعوذ بالله من ميل خير رضا ومن سرور عما صنع فرضا. Cheikh Ahmadou Bamba dafa wax ni juróom yii bu ñu xam seen juróom yii seeni wayjur bu ñu xam seenug naqari deret seenug njaboot bu ñu xam seenug nay waxtuy julli bu ñu xam seen yitte seen barabi liggéeyukaay bu ñu xam seenug tàyyeel seeni dëkkandoo bu ñu xam seen ñàkk teggin. mas naa am ay gan yu ñëw ci sëriñ bi muy wax ak ñoom ne leen na ngeen man gan te bu leen tële dëkkandoo ñu ne ko fas nañu ko yéene. sëriñ bi ni leen ndax xam ngeen lan mooy man gan ñu wax ko lañ ca xam. sëriñ bi ne leen nuru na ko waaye du moom. gan mooy guddi ak bëccëg man gan ci ñoom mooy fexe ba doo def ci ñoom lu lay rusloo fa sa boroom. mu waxaat leen ndax xam ngeen luy tële dëkkandoo ñu wax ko lañu ca xam mu ni leen nuru na ko waaye du moom. dëkkandoo mooy raqib ak atiid man dëkkandoo ci ñoom mooy fexe ba duñu la bindal dara lu lay rusloo ëllëg. sëriñ bi mas naa laaj lan mooy bitim réew ñu ni ko xanaa mooy réew mu dul sam réew mu ni déedéet ndax àddina ku fi nekk rekk yaa ngi bitim réew. bitim réew nag ku ci nekk da ngay am fulla ju doy ni loo am yónnee sam réew. loolu ku ko bàyyiwul boo demee ba dem sam réew boo yorul dara itam loolee nga daa yónnee dinañu la ca teral waaye boo dul yónnee dara boo demee doo fa fekk dara. sëriñ Touba nee na mësuma def luy rusloo sama taalibe waaye bëgguma sama taalibe di def lu may rusloo. sëriñ Touba nee na am na ñoo xam ne ëllëg duma leen gis ndax lañu nekkoon dama ca nekkutoon. sëriñ Touba bis mas naa dégg am tëgg ci boori sàmm bi ci njaareem mu laaj lu mu ñu ne ko dañuy làmb mu ne duñu daj dara duñu daj dara duñu daj dara. sëriñ bi nee na na ngeen sàkkoo am fa sunu boroom la nga xam ne du ko jox ab yéefar du ko jox ab saay-saay te mooy ngërëmal yàlla. yàlla nanu ko yàlla boole defal. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. tey jii ma wax bane tareet ngir yaa ma def antel pareet yaa fa bi xam-xam ne yéreet ci sama xel ci xarnu bi.